ويسول سبحانه وتعالى كن كسخ تبات بوبو ندخ بكنا جنجن اللي يتم صلى الله عليه وسلم بخنا من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة كمج سبات نقدم أجنة موتخ كيف كو خمنا ينكو يتقو دي فاس لامو لامبو دي كو جفه كن ويرن تودني ينكي صراط المستقيم كون يالا نتي يالا سخال تدغرل كو تي نون تا لي مبوت ما يالا جوتال نتي سي بارك شيخ الخديم نون نك سونو تيواي في دا فا مونتا نياك دا فا لو مونتا نياك ندخ خامنا ن جامونو جي خاتنا وايي لي نين دي ووتو في ak ñaari barab yi demé ak ki ngeen ni magal nim fim afim nim day ci nun taxna mënu ñu fe ñaka tew ba séral leen loolu and ak yeen liggéey bi sant leen ñaan suñu borom bol lu nangul te deppal lu ngeeramul serigne touba kon no ngi sant ñepp di gëreem ñepp di ñaan yalla nangul liggéey bi yagal taxaway bi te gëna boole xol yi ba ñepp nek ben ba lu nu yotu man ko japp te xamne rew mi amna ay jafé jafé waye buñ saxé ci ndigal serigne bi di daw téré yi rek yalla mënu no mussel ci lolou lepp waaw kon yalla nu ci yalla saxal jere gene jeuf sant nañ ñepp ñu ngi leen di gëram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala al hadi al amin ورضي الله عن خديم خير العالمين بوكي جوليدي بوكي طالبي كليفه يي تدي نيغي لين دي نيو نيوب الاسلام دي لين دوكيل ايتام سي داجي بو ماغ بيغا خامني مو ني في داجالي تاي ني فاتليكو خيو خيو بو ماغ نيكو بوكي واخي خامنا كادو يي كادو يي سانت ريك لاي دون اك دوكيل اك ريك dello soñi wat suñu bop soñi samay bokk talibé ndax niko cheikh amadou fadil mbacké al imam waxé li nga xamné jibna fi ci ay kaddu té ñu tataan ko bayiko ci serigne djégué djob suñu xarit suñu wëlëré suñu lepp ba ci serigne mbacké fall mi nga xamné moy mo fi nek tay téwal fi cheikh ibrahim ak njabot cheikh ibrahim gi nga xamné ñom la andal ñep mel na né loolu ñu fi wax mu jëm ci cheikh ibrahim té ngeen xam ko ñu xam ko da fay melne doyna seuk li fi dess rek moy jema fexé jëfé ak jema roy lool nak moy li ci gëna am solo sa buñ leen netlé jikko yu ku baax ku melni mam cheikh da nga wara xol nak ni man ban jikko nak mom la ci wara jël diko roy ba bu déwé né bu may déss wat ci magalu cheikh ibra fekk jikko boba tagatu ci man lool defena moy li gëna am solo bu ko défé kon ñu ngi leen di ndokel bu baaxa baax di nuyu kilifa yu teddi niko serigne fallu waxe rek suñu wayjur wi nga xamne mo fi tew di serigne alhaji serigne takko ak njabot cheikh al khadim gi fi nek yeb di nuyu suñu bokki baye fall yi nga xamne ñok mom ben ñok ñom ben lañu ño bokku serigne bi bokku cheikh ibra xew xew ye bari tay lol ci dekk bi ndax tay ji da naka man na wax ne ci ay conference lañu yendu digeenti beresia ak de nga keur serigne touba gi ponte wi ko motax waye rek bisub cheikh ibra buñu amé tal ak féké ak wër mëné suko ñaka téwé ngir sakku ci tuyaba ji ak barkélu ak ziar ziar day taxa am de nga ndolén az ziar ak az ziada dañu xawa niro moy boy boy bo ziaré ngir yalla yalla man na la yok dol lay xéewal té waxna ko kérok ci biñu waxtaan fele ci touba singoñi ak milan mané len bisu cheikh ibra bi ren muy ñaar fukki fani ci wéru koor dafa dajé le manam le 21 septembre 1895 xew xew bu mak bo xamne amone na te modi demuk serigne touba joge ndakarou bu jëm ci geej gi ngir liggeyeli boromam ci liggey bu mag bi nga xamne tay ji serigne bi mo tassaro ci adina ba ñun ñepp ñu ci xewlu tay ku wax le 21 septembre 1895 sa xel dem ci kérok bi serigne touba di joge ndakarou ginaaw bi mu fanane ñaari gudem yu metti yu tiss yoyu dugg ci gal gi ngir dem gabon kon lola melna ne lu ama am solo lo xamne ni waxna jere jef lo xamne ni mo moy li marqué xew xew gisek mam cheikh ibrahim fall babul mouridina ak
الشيخ القديم ميغا خامني موي سونو ياكار تاي الله كون لول لو اما ام سول لا تي توكي بوبو دا خام نين تي ليپ خيوي تي ليپ باخ ناخ بيمي ديم سي گيج ري لاي واخ نيا لاي نيان بروموم نان كو لي كون بيكون سرمدان وجعل مسيري ذا جوف الفرال للورا مثل مهاريني يالا نيان نالا سما دوخ بيماي دوخ دي ليگيي لي يالا اك ينتبي صلى الله عليه وسلم نا امبو مبولم فاجوك اديو جيب اديو جو خامني دوما دامي وارونو نيو جوك ديكو ووتي ناخ باتوب جوف الفرا ديفنا نيكو شيخ مدل بشير فري تي تي ميلن الباقي القديم تي تنك ريك موي اديو جو خامني سو فاجو اديو ييب فاجو مل دا يو داغا ام اديو يو باري واي نك اديو يو باري امنا سي اديو جو ماك يو ييتيل جو ام سولو جو خامني بو فخه بامو فاجو ريك ملني ييب فاجونا دونت مانيس نكو مثال تي رب برون رب بي تي جابو نياي واغا خامني ولا بوك رب واغا خامني مو غنا ماغي دينغي تي رابي غا خامني بو نيوي نداول موم دودو كو سوخلاتي فن لول موي جوف الفرا كون خيو خيو بوبو bu dajé xew xew ran bi melna ni xewal nga ci té mu am ci lo xamné cheikh ibra amna ci taxaway bu am solo bo xamné ba légui histoire ngui netti bo démé ci ibrahim nadim defena cheikh mohammed lamine diop dagana mi ngi wax né bi nga xamé né serigne bangi ci gal gi bokku na ci mouride yi nga xamné ñoko fa ñëk fek da wax sax né ki nga xamné moko fa ñëk fek dé nga tagato ak mom andaki joy né na ma cheikh ibrahim fall babul mouridina ci bir gal gi ba bu serigne bangi ci waccay wi wara jëm ci geej gi seigneur medlamine xam ngeen ne du manam n'importe qui parce que ko seigneur touba defar la def ci mom ragal yalla def ci mom xam yalla ak talibé waye bam waxé lolu bagal dafa dal di commentaire dal ni té ci lolu nak le cheikh ibrahim rawé kudul mom té ci xew xew bobu ak ci dajé bobu ak ci gissé gogou mune ci le cheikh ibrahim rawé kenen kudul mom fa sabaqa bi hadha ghayra wallah kon lolu rek doyna seuk waye li gëna am solo nak ci waxtane cheikh ibrahim nak bu ko borom xam xam yi bokkami bax ak sedem yi ak talibim yi waxtane bagal nak ngen xol nak talibé ga xol tiofel ga xol jeex gi ci serigne touba xol fonku ga ormay yalla parce que wormal yalla motax wormal serigne touba té dama dégg lo xamné mom lay jéxalé serigne modou ablaye fall dar moko netti ci mako défaral bopam ba mel na julit dëgg di mel ni mourid sadiq di mel moy ko défaru jaar ci takhliya ak tahliya ñu raxas la ba nga set duy la ba nga fess del lool la ko remplacer bimu bayé bopam jox bopam serigne touba bimu bayé boromam da ko maralé boromam moy jubalé ko boromam bim baye ay bokam ngir seigne touba nak neena ma fexé ba djubalé ko ak ay bokam kon lolu defé na né ku xol gis ñu ngi leen sante leen gërënte leen ndokel wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def